dama leen a namoon moo tax ngeen baal ma nag ndax bismillahi wa ala millati rasuli man hajil xadim moo war a jiitu waaye ku tedd ki yërmande moo bari seen programme bi ngeen amoon ñi mën a dugg nañ dugg rek ñi mën ko dugg ñu taxaw waxoon nañ leen ngeen dugg bala maa ñëw waxoon nañ leen ko ma ne nañu wàññi coow li na coow li ni ko nañu wàññi coow li te taxaw rek dégg wàññi leen coow li wàññi leen coow li wàññi leen coow li man sama tàngal sax naa ko dama anticiper yéen ñi ci des ngeen xaar minuit waaw ma ñëw lu ma wax rek am na lu tax su ma nee na ku nekk indi ab tàngal bu minuit na nga ko sex daa am lu tax dégg ngeen saxagul minuit laa wax minuit laa wax de minuit bu ngeen yaakaar ci namante woon na nag waaye faaw ñu déglu waaw yóbbu ko mu toog ma ne namante woon nañu man ak yéen waaye nag faaw ñu déglu tuuti rek ndax dama ko anticiper bëgg minuit bañ maa fekk fii moo tax ma war bëti mbir yi ndax maam Thierno jëwriñ bi imam dafa waroon a waxtaan ci taalibe jëwriñ Baro itam noonu Abdou Khoudous itam noonu ci li ma koy wax loo noonu la waroon a tëddee ma soog a ñëw far ma wëlbati ko wëlbati gi itam dafa am solo ndax su ma ko deful woon kon lii ma leen di nar a wax kon day rëcc te bëgguma mu rëcc mooy ku tedd Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul dafa wax ni donte daan naa leen ko wax waaye dama leen koy fàttali dafa wax ni bis bu nekk ak weer wu nekk la teg bi aw yiw yàlla jox na ko moo tax muy guider peuple le peuple sénégalais dañoo am guide ku leen di guider nañu nangu ma guider ñu moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul le bien de tous les jours le bien de tous les mois yàlla moo ko jox moo tax muy guider peuple te waxoon naa leen ni ba muy soog a jóg la waxoon ne xadda am xëy yow ma xubbul ardi wal watan àndaar ki maa li zawil anwaari wal fitan ma ñëw waaw xam di loolu mën naa ko ci waaye dama bëggoon ñu dégloon te tuuti rek bu ñu dégloo teewul rek li ma bëgg wax day doy wax waaye ñoom sax naa xam nañ loolu waaye ñuy fàttali rek te bañ a gam-gam rek ndem yàlla da ko ber yonent bi ber ko noonu ñu ko bere nañ ko ni bere bu ñu ko defee bu neexee day gën a neex bu naqaree day neex waaye ñàkk gee ber day jur bat ak waar
nekk nañ ko jox cëram réew mi bi mu ko moomee itam du ko bokk ak ñëpp joxu ko boppam yàllaa ko ko jox ndax adduna la ko jox malaka ni dunya du dëgg kon réew mi tuuti na ci te loolu da ngeen may baal bala maa jàll ndax su ma xasee xuus ci mbiram leneen duuti ci mën a bokk te kii nga xamante ne bii mooy jiite réew mi te ku ne xam sama diggante moom muy soppe tey tàggoo ñu rendre ko hommage am na lu ma ci wax loo Abdou Koudous dina ko wax ku xalifa général des mourides gërëm xulafa bu yëpp gërëm la chef d'état yi adduna bi yëpp di la apprécier boo gisee benn ak ñaar ak ñett ci seen réew ñu la apprécier wul ay règle la war a jàpp moom Macky waaw ak njàmbaaram fés na fésagul nag la ma waxoon ci Abdou Diouf laay wax jeexalagul ci pouvoir bu réew mi rek am na intention bu jógee ci réew mi taxawal benn fondation internationale pour la paix bis bu loolu taxawee nan gën a dëggal la na ko waxoon mbaa la ma ko waxoon ñu dëggal leen ma ko donc man maa ko noonu bu dee ñëpp bàyyi woon man du ma la bàyyi ngir jërëjëfe gis ngeen jërëjëfe Serigne Touba jooju bala ñoo xam mooy lan nañu ni nekkatul ci réew mi nekk ci leneen ñu xool leneen loolu mu nekk nan lay demee ci adduna nañ xàlloo xam nga Abdou Diouf ba ma waxee ni jeexalagul ci pouvoir bi am na kilifa bu yebal as ndongoom mu woo ma téléphone ne ma sa fen wu rëy bi te kilifa ko wax loo ma ñëw waaye Seydina Ousmane dafa am nu daan fayoo kilifa ga ko wax loo jox naa ko ñaari oto ma ñëw waaw ma ñëw mais man bi ma nee Abdou Diouf jeexalagul ci pouvoir dese na jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe Serigne Touba fukk ak ñaar la ba mu demee francophonie ñaata at la fa def ñetti mandat ñetti 4 ans Macky ni moom bu fi jógee dafa bëgg a taxawal benn fondation boo xam ne fondation internationale lay doon pour la paix man may ambassadeur international pour la paix kon maa ngi ci tàmbali guñu on tàmbali guñu waaye ñun réew fi defe ni yomb na décret bi de wàccagul gisaguma ki koy remplacer waaye kooku de bu ma fi ne popp waaye boobu bu defee prestation de serment bu gis ba dellu see mu démission ma ne ci ko nar a remplacer bu ma fi ne popp bu defee prestation de serment ba dara di suñu dul gouvernement bu gis ba dellu see bay boobu mu démissionné ndax bu baax du doxal man Modou Mbacke maa wax loolu gis ngeen fu ma waxee ba ni Modou Mbacke damay jaral moo yow xam nga lu tax ndaayeen ak noori ni xalaat yi musu ci musu bopp noori ni moom bu ne Modou fële moom ñeneen bëri di ko dégg Modou moom laa wax waxuma Modou loolu moo tax dans midadi wa kilami al yawma